asalaamaaleykum mbokki internet yi tey dañoo ñëw rek ci tur yàlla bu ñuy wax allahu allahu nag bu ngeen ko gisee allahu dañ ne allahu maanaam poids mystique bi maanaam limam 66 la allahu limam 66 la 66 boobu ñaari 6 la 6 bu ci nekk bu fuddoo 6 bu ci nekk di bu fuddoo day den 6660 maanaam 6 bu ne bu fuddoo 6 bi bu fuddoo day doon 66 bi fuddu mu doon 670 mu doon 6666 ñu ne 6666 yooyu nag mooy limu aaya yi nekk ci alxuraan waaw loolu nag mën nañ cee wax lu bëree bëri kon daal tey li tax ma gën a jóg mooy secret bi ñuy wax faidatin jinne sultaan maanaam secret jinne yi buuri jinne yi maanaam secret buuri jinne yi waaye buuri jinne yooyu nag ay jullit lañu léegi nag ñun tey liñ ciy indi mooy allahu bi nga xam ne bi dañ koy yaatal bu ko defee day doon écran télévision day doon caméra waaw bu boobaa nag maanaam misaal bi mooy que ne maanaam mboolem yàlla mbindeef bu mu sàkk rek day seetu fii maanaam mbindeef bu yàlla sàkk rek maanaam moom day seetu fii waaw day seetu kii miroir la comme miroir la seetu la boo xam ne mbindeef yi yàlla sàkk yépp dañuy seetu fii waaw maanaam lu yàlla sàkk rek mën na feeñ fii day feeñ fii ci misaal li ma mën a wax mooy que ne kon daal ci gàttal mbindeefu yàlla boo woo fii dalay wuyu si ci kantanu yàlla mbindeefu yàlla boo fi woo rek dalay wuyu si waaw léegi nag loolu mu ngi méngoo ak lu ñuy wax ne yàlla mooy dégg lépp di xam lépp parce que boo gisee comme bii tey boo ko yaatalee muy écran télévision di caméra kon loolu moo misaal ne yàlla day dégg lépp daf xam na lépp dégg na lépp léegi nag ñu ñëw ci allahu moom njëriñ bi bari na balaa may xuus ci secret bi nga xam ne moom laa bëgg a allahu njëriñ bi bari na allahu 66 bi rek day faj waaw 66 allahu yaa xam nga ñaan ko 66 fois tufli ko ci ndox tuf ko ci ndox jox ko nit mu sangoo ko wala mu naan day faj 66 bi moo xam itam nga bind ko boo ko defee itam day faj ci kantanu yàlla bu yàlla nangoo parce que loolu yëpp dañuy nekk bu yàlla nangulee nit ki nga xam ne moo koy def incha allah mën na leen zikr allahu bi itam mën nañ ko def bu la neexee nga def ko 666 waaw juróom-benn fukk ak juróom-benn ak juróom-benn waaw juróom-benni téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-benn nit mën naka kaa def waaw di ci ñaan nit itam bu la neexee nga def ko 6666 waaw mën nga ko def 6666 fois di ci ñaan loolu itam lu gaaw la ci faj aajo ci kantanu yàlla gis ngeen sax am nañu foo xam ne fatihatul kitaab bi sax dañ koy digle ñu koy def 66 fois ci itam ay faj aajo kon nag daal yàlla moom lim yu bëri macha allah boo ko ci ñaanee mën na la may bu fekkee ne bu ko soobee moom yàlla ndax itam mooy may kon nag ñu ñëw ci secret bi nga xam ne rek moom lay wax mu faidatin jinne sultaan secret bi ci nekk pour wane itam maggaayu yàlla pour wane itam ne allahu bi ngay allahu mu ñuy wax nii moom tur yàlla la dëgg-dëgg te ci yàlla la jóge te wér na ndaxte comme bii ni ma wax ci la mbindeef yépp di seetu waaw mel na ni kon nag bii ci xam-xam koo ci woo mbindeef boo ci woo da lay wuyu si waaw léegi bu fekkee par exemple ma ñëw ci secret allahu bii ginnaaw boo defee falax yi def naas yi ngay def falax yi def naas yi def lixlaas nga def lixlaas téeméeri yoon ci kantanu yàlla bu fekkee ne yàlla nangul na la ci tur bii maanaam boo wootee maanaam mën nga woote mën nga sax ñàkk a woote waaye boo ko defee maanaam boo defee falaxi naas def ixlaas téeméeri yoon bu boobaa da ngay gis benn mbindeef boo xam ne day ñëw jinne lay doon nag ñaari jinne boobu day war fas waaye nag mag bu ko mënta gis xale daf koy gis waaw kooku la ñuy wax le chevalier waaw jinne bi day ñëw day war fas bu ko defee nag xale bi koy gis daf koy nuyu bu ko nuyoo ba pare ne ko wàccal mu wàcc bu ne ko toogal mu toog bu ko defee nag mu dal di koy laaj bu koy laaj da koy dal di tontu ci kantanu yàlla te yooyu laaj yooyu mën na doon loo xam ne lu wér peng ni mi di lay doon loolu nag mu ngi dépendre ci maanaam martaban ki nga xamante ne mooy def secret bi ak xale bi nga xamante ne ci maanaam degré spiritualité xale bi nga xam ne aussi mooy def seet bi mu ngi dépendre ci ñaan yooyu bu boobaa danga ci am ay xibaar yu wér ci kantanu yàlla kon nag mag ñaare dina jafe lool mu gis jinne bi nga xam ne day ñëw war fas bi waaye xale daf koy gis xale bi nag
mooy xel di waxtaan ak jinne boobu di koy laaj mu koy jox ay tegtal yu wér a wér lii nag du secret boo xam ne maanaam man rek maa ko yore ñu bëri yore nañ ko ci Afrique occidentale ñu bëri yore nañ ko ci ñu bëri itam gis nañu ay borom xam-xam yoo xam ne dañuy def secret bii maanaam ci kayit lañ koy bind di ci def seet léegi nag am na ñoo xam ne dañ koy def ci yeneen xam-xam maanaam xam-xamu nit ku ñuul dañ ko ciy def fekkee sorcier yi dañ koy def def ko def secret bi def ci butéel lay doon mais nag ay seeni mbiru xam-xam lay doon ñu def ko ci butéel bu ko defee ñoom itam dañ na le chevalier jinne boobuy ñëw may mbiru seytaane lay doon jinne boobu day ñëw mooy le chevalier bu ko defee ñoom itam ci la ñuy def seen seet ci butéel boobu itam mën nañ cee lor nit parce que bu boobaa chevalier boobu bu ñëwee ci sorcier yi luñ ko wax mën na kaa def maanaam mën nañoo lor nit luñ neex daal lu ko neex puisque bu la wooyee nit ki il faut que da ngay wuyu si nit ki da ngay wuyu si boo wuyu see nag lépp lu ñu bëgg ci yow ñoom sorcier yi dañ koy def ci yow waaye nag bu dee comme ci ñun fii ci diine islam nga xam ne lu ñu ci jublu ñaari lu baax la rek pour faj aajo maanaam tey jii maanaam bu fekkee ne nit tey da nga bëgg a leerlu mbir wala sax nga bëgg a topp nit koo xam ne dafa jël dara wala nit koo xam ne dafa réer mën nga ko cee topp caméra bi da nga koy xel di gis ci kantanu yàlla waaw fii loolu lay jëriñ mën nga cee seet mën nga cee topp nit fii ba Amérique mën nga cee topp nit ba nga xamante ne moom fu mu nekk da nga koy gis mën nga ko cee yónni ay ñaan mën nga ko cee defal lu bëree bëri ci kantanu yàlla kii itam ci kantanu yàlla maanaam bu fekkee lamb la ñaari nit ñuy bëre lamb ji mën nga koo seetaan fii avant bëre bi di am boo defee say ñaan ci curu yàlla bii lamb ji mën nga koo seetaan te ci kantanu yàlla bu sa ñaan nangoo da nga gis ne sa mbër day daan ci kantanu yàlla laa wax bu la yàlla nangulee lu mën a nekk la te day am parce que loolu man defal naa ko fi benn mbër man nag du ma tudd ab tur waaye defal naa ko fi benn mbër boo xam ne da doon bëre ak mbër bi Thiès la dëkk mu ngi doon bëreek mbër boo xamante ne mbër bi mbëru lëbu la benn mbëru lëbu la doon bëreel fii nii Thiès waaye keroog ba ma defee avant une semaine avant kii ba ci laa def sama ñaan gis ne sama mbër daan na keroog ba lamb ja xewee dama ne sama mbër na jàpp diw mbër ba Juuf la santoon mbëru lébu boobu Juuf la santoon fii la doon bëre def na nag ay fukki am ma ne ko diw jàppal mbër moomu mbëru lébu boobu sant Juuf nga daan ko lamb ji jeex te noonu la demee woon waaye nag loolu yëpp dañoo bëgg a wax ne rek loolu yëpp maanaam mbiru yàlla la ñaan bu nangu rek la kon itam kon daal pour dama bëgg rek wone maanaam tur yàlla dëgg-dëgg dayoom ak li mu mën ak itam pour wane ne lii du caaxaan lii maanaam tur yàlla lu am la lu wér la waaw macha allah lii am na ñoo xam ne defal naa ko lii seet bi def naa ko fi yu bëri xame nañ ma ko dama ko daan def xanaa kañ léegi dañoo xaw a dugg ci yeneen mbir waaye seet bi dañ ko daan def waaw comme ni ma la ko waxee sax am na ñeneen ñu yor secret bi ci Sénégal bi léegi nag kii nii seet bi ci boppam am na itam boo xam ne bu la yàlla nangulee boo ko dee def pour allahu bi boo koy zikkër ba mu nangul la boo toogee incha allah da ngay gis ne ay kus kondrong jinne yu gàtt yooyu ñooy ñëw dal di toog bu ñu toog ay mbaam la ñuy yore bu ñu ñëwee dañuy wàcc mbaam yi toog ci sawet bu boobaa nag ñoom ñoo lay wax kii aajoom wax ko lii wax ko lee macha allah wax ko lee defal ko lii defal ko lale waaw loolu itam am na ci tur bi dafa yaatu tur bi nag man damaa jël rek maanaam ren bi laa jël nii maanaam damaa jël reen bi nii rek parce que reen bi moo allahu waaye am na ay yeneen chiffres yoo xamante ne fii dañ koy wër parce que xaatim la mu doon xaatim bu doy waar boo xamante ne daal mën na lu bëree ci mbiru secret waaw kon nag lii laa indi leen mbokk yi rek tey pour wane li ñuy wax la divinité du nom Allah maanaam tur yàlla bi maanaam doole bu mu am ak li mu man waaw moo mu ne aussi bi écran télévision la caméra la waaw macha allah mën nga cee gis lu bëri ci wàllu seet waaye itam mën nga ci ñaan di ci def ay action maanaam parce que fii booy xool fii yow boo ko mënta gis xale bi daf koy gis yow xale mën na ko gis ko mag bi mënul gis xale bi daf koy gis ngay def say ñaan
di kii mu gis ne yow ñaan bi ngay def mu ngi dem ci diw waaw ñaan bi ngay def mu ngi dem ci diw te diw boobu def koy gis ñaare waaw macha allah bu fekkee ne alal bu ñu jël la itam macha allah noonu lay demee kon daal ñaan bi maanaam tur bi daal maanaam tur bu jéggi dayo la lu mën lu bëri la loolu rek laa leen indi loon mbokk yi kon nag seen ñaan moo leen koy def ci allahu parce que allahu bii daal mën na lu bëri bu leen yàlla nangulee mën na lu bëri kii nag secret faidatin jinne sultaan bii nag képp ku ko mën a képp koo xamante ne mën nga koo wuti ci borom xam-xam yi itam mën nga koo dem sakku ji foofu parce que secret la bu mag la itam ci turu allahu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu